صل على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci suñu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal te mu doon jotaay yoo xamante ni jotaay yi fàttalante la. tey nag tomb bi nga xamante ni moom la ñu am yéene waxtaan ci mooy tomb bi nga xam moom mooy maanaam sunna, maanaam dëgg-dëgg lan mooy sunna, ndax tamit loolu wax dëgg leeral ko ak xamle ko dana ci am solo lool. ñu bari ñoo xamante ne dañuy dégg rek maanaam sunna waaye taxul nag dëgg mu mën a leer dëgg ci ñoom. nga xamante ne kon léegi bu ñuy leeral sunna moom mooy lan, dañuy wax ne sunna moom mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam moom mooy ay jëfam ak li nga xamante ni saxaaba yi def nañ ko ci kanamam moom mu saxal ko daal di koy nangu. kon sunna mooy lépp loo xamante ni mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ay jëfam li nga xam daan na ko def ak li nga xamante ni maanaam saxal na ko saxaaba yi def ko ci kanamam maanaam moom mu nangu ko. boroom xam-xam yi tamit dool nañ ci li nga xamante ni mooy dañ cee laaf doole ci li nga xamante ni moom mooy melow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam biñ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam nii la meloon, ñoom loolu sax dañ koy dolli maanaam boole ko ci li nga xam moom mooy sunna. niki noonu tamit jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dañ koy boole ci li nga xam moom mooy sunna. am na ci borom xam-xam yoo xam ne loolu dañ koy boole sax dañ koy laafaale boole ko ci li nga xam moom mooy sunna. kon sunna xam ko am na solo lool. balaa ñuy dugg nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi ñu amoon leeral yoo xamante ni bëgg nañ ko cay def tamit. masalan lu mel ni gàmm gi nga xamante ne xëy na moom lañ dëgmal wax ji bari ci lool. am ñoo xamante ne dañuy wax ne maanaam biddaa la, nga xamante ne saa bu gàmm dee bëgg a dikk maanaam dikku ne sax gàmm képp lañ koy def, waaye événement yi nga xam daanaka yu ñuy def la da ci dajaloo di ci jaam yàlla ak di ko sàbbal maanaam saa bu bëgg dikk rek da nga gis kuréel boo xamante ni danañu génn daal di wax ne loolu moom biddaa la, ku ko def nga lu xaraam, def nga loo xam ne dañ ko sos ci diini ji te it bokku ci. masalan tey màggal Tuubaa gi nga xamante ni moom mooy jàll, maanaam digg nañ ci ñoom ñuy wax ne màggal moom kenn du ko defal ku dul suñ borom subhaanahu wa taala. loolu dëgg la, yàlla rek la ñuy màggal, waaye kooka daa xamul ne sëriñ bi moom wóotewut ngir ñu màggal ko moom, waaye dafa woote ngir ñu ànd sant suñu borom subhaanahu wa taala. ndax suñu borom ne wax xalilu min ibadiya shakur, ñu néew ci samay jaam ñoom ñooy sant. sëriñ bi nag daal di xool ne sant gi muy sant suñu borom moom lott na ci def ko mat sëkk, mu daal di woote ne kaay leen nag ñu ànd santale ma suñu borom subhaanahu wa taala. kon kooku loolu la woote waaye wootewul ne kaay leen màggal ma. kon wax dëgg di teelu mbir yi ak di xool la jëmm ja wax ñu waxal ko loolu am na solo lool. kon ñoom yëmale wuñ ko foofu rek, waaye ba ci gàmm gi nga xamante ni moom mooy ñëw ñuy màggal ki nga xamante ni dara ëpp ngëneel lu suñ borom mas a wàcce ci kaw suuf. ngëneel lu suñ borom mas a wàcce ci kaw suuf rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. yërmande suñ borom yëpp amul lu ci féete kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. suñ borom nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man dama laa yónni nga nekk rahmatan lil alamin, nga yërmaande ci mboolem mbindeef yëpp. nga xamante ni ci alquran suñ borom day wax ne yéen de bu ngeen di bikk wala ngeen di kontaan ci mbir na fekk mu doon loo xamante ni ngërëmul suñ borom la, ngëneelul yàlla la, yërmande yàlla la ci yéen, su ko defee ngeen bikk ca loolee. moo tax suñ borom ci alxuraan dafa ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun.
qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun maanaam wax leen ne leen bég leen kontaan leen bég leen ci li nga xamante ni mooy ngëneelul yàlla ak yërmaaneem te ngëneelul yàlla ak yërmaaneem dara gënu cee féete kaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nag bis boobu dikk ñu di ko màggal di ci jàng alquran di ci zikrullahi di ci def ay salaatu ala nabi di ci berne ngir lan maanaam fàttaliku ak màggal bis boobu nga xamante ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam sax moom moo njëkk a màggal gàmm maanaam gàmm ci boppam moom moo ko njëkk doon màggal fi mu toll nii ndax daan na def saa boo xamante ni gàmm gi maanaam saa boo xamante ni bisu altine ñëw na yonent bi daf daan woor di ko baaxaw di ko def ba mujj gi ñu laaj ko ne ko maanaam ñun daal dañoo gis rek saa soo xamante ni gàmm ñëw na nga di ko woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dalika yawmun wulidtu fiihi wa bu'istu fiihi wa unsila alayya fiihi bis la boo xamante ni ci la ma suñ borom subhaanahu wa taala feeñal fii ci àdduna waaye tamit bis la boo xamante ni ci la ma suñ borom yónni bis la boo xamante ni ci la suñ borom wàcc alxuraan ci man comme nag bis la boo xam ne ci la ma suñ borom feeñal ci àdduna moo tax saa su dikkee man ma di ko màggal bis boobu noonu kon gàmm yonent bi moo ko njëkk a defal boppam kon fi mu toll nii kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye ñi nga xamante ni dañ koy biddaaloo daal di jël biddaa rek daa def ne kullu bidaatin dalaala kon ñoom dañoo xamul ne biddaa dafa am ñaar dafa am biddaa boo xamante ni bu rafet la bu ñëpp baaxal waaye am biddaa boo xamante ni biddaa bu ñaaw la imaamu Shafii yi dafa wax ne al bidaatu bidaataani mahmudatun wa mazmumatun wa ma waafaqa sunnatan fa huwa mahmud wa ma xaalafa sunna fa huwa mazmun nee na biddaa moom ñaari biddaa la biddaa boo xamante ni bu rafet la bu ñëpp sant ak biddaa boo xam dañ koo ñaawlu waaye nag lépp loo xamante nit ki def na ko te mu am cëslaay ci alquran ak sunna nee na loolu kat biddaa bu baax la bu ñu baax la bu rafet la bu ñu sant la waaye lépp lu wuute nag ak alquran ak sunna loola moom mooy biddaa bu ñaaw kon li fekk nit ki li muy def mën na koo leel ci alquran leel ko ci sunna rek loola ci alquran ak sunna ci la bokk kon nañ ko bàyyi foofu bu ko fi kenn génne waaye nag biddaa mooy lépp loo xamante ni amut lay ci alquran mënoo koo leel ci alquran mënoo koo leel ci sunna su boobaa kon loola la ñuy wax ne loolu moom mooy biddaa waaw waaye doonu lu nit ki sos rek ñu ne lii moom biddaa la déedéet biddaa mooy lépp lu amul cëslaay ci alquran baa ci sunna lépp luñ sosit te mu am cëslaay ci alquran ak sunna loola du biddaa même waaw loola moom bu dee biddaa la it maanaam biddaa bu rafet la waaw lépp luñ sos te mu am cëslaay ci alquran ak sunna doonte dañ koo sosit maanaam loola ci lislaam la bokk nañ ko ci bàyyi bu ko fi kenn génne waaw waaye ñoom liñ sukkandikoo mooy kullu bidaatin dalaala jël kullu bi def ko muy kullu boo xam kullu aama la maanaam def ko loo xamante ni kullu boo xam moom bu yàlla nga xam dafay matale boole lépp loolu moom jumte la fi mu toll nii ndax loolu boo dikkee ci alxuraan sax da ngay gis ne daf koy weddi bu fekkee dañoo bëgg a jël kullu bi généraliser ko maanaam da ngay dikk ci alxuraan moom daal di weddi loolu ndax boo demee ci alxuraan suñ borom jëfandikoo na ay kullu yoo xamante ni léegi mu daal di firi lépp léeg-léeg nag du firi lépp waaw alquran nee na wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin lépp rek maanaam takk nañ ko maanaam ci lawxil mahfuz maanaam mboole mbir yëpp suñ borom daf koo bind ca lawxil mahfuz waaw kon loolu kullu boobu kullu général la moom am ci mboole mbir yi am ni yëpp rek suñ borom ma nga fa bind foofee ca lawxil mahfuz waaw tey lu ko fa neex mën nag faa def lu ko fa neexit mën nag faa dindi yamxu llaahu ma yasaau wa yuthabitu wa indahu ummul kitaab kon kulli boobu mën nga koo généraliser niki noonu suñ borom dafa wax ne inna allaha ala kulli shay'in xadir suñ borom mooy borom kàttan ji nga xamante ni kenn melul ni moom ci kàttan
nga xam moom mboolem kuy am kàttan suñ borom moo la ëpp kàttan kon kullu boobu kullu bépp la lépp la fi mu toll nii dafa généralisé wu yàlla ëpp kàttan ñëpp waaw te muy dëggit boole ci suñ borom waxaat ne inna allaha bi kulli shay'in alim kon kullu boobu kullu lépp la bu général la ndax yàlla rek xam te xam gi suñ borom xam sax moo tax ñun ñu mën a xam waaw kon lu waay xam ak lu mën a doon rek suñ borom moom moo la ko xamal kon yàlla mooy alim waaw kon nga dikkaat ci alquran nga fekkaat fi kullu yoo xamante ni néeg firiwul lépp boo demee ci suuratul kahfi suñ borom bi muy nettali ci diggante Seydina Muusa ak Seydina Xudar di nettali buur boobu nga xamante ni moo fa nekkoon ci jamono yooyu ca bërëb boobee daan jël gaal yi nga xamante ni moo daan traversé ci géej gi ci foofu noonu wala ci dex gi maanaam suñ borom day wax ne wa kaana waraahum malikun yaxusu kulla safinatin xasba foofu kat dafa am buur bu fa nekk boo xamante ni mboolem gaal yi bu fa romb rek daf koy jël waaye waraahum malikun yaxusu kulla safinatin xasba ndax kull gi kullu bépp la déedéet du kullu général ndax geneen gaal yi nekkutoon ci bërëb booba buur ba jëlul leen ndax gaal yi nekkoon ci bërëb booba rek moom la buur bi doon jël kon am na yeneen gaal yi fi nekkoon ci àdduna bi ci jamono jooju te yooyu moom sequt ak buur bi sequt ak gaal yooyu dara ndax jëlul leen kon buñ jël kullu rek daal di koy généraliser ni ki noonu suñ borom bi mu yónnee yonent yàlla Huud ci nit ñi nga xam mooy nite Aad suñ borom waa Aad nit ñooñu dañoo nekkoon ñu doy waar nga xamante ni amoon kàttan lool demoon mujj beew ci kaw suuf rëyoon lool demoon ba naw seen doole daan jëf mbir yoo xamante ni tey bu doon ci jamono ji dañ naan machine rek ko mën a def waaye ñoom amoon nañ kàttan am doole joo xamante ni luñ bëggoon def dañ ko daan def loolu nag maanaam jay leen bañ dem ba mujj nag daal ne anakan moo ñu ëpp doole ci kaw suuf ndax dem nañ ba yëg seen bopp gis ne kon kenn ëppatul leen doole suñ borom ne man mi leen bind maa leen ëpp doole loolu suñ borom mu koy nettali ci alquran di wax ne wa amma aadun fastakbaru fil ard bi xayri xaqin wa qaalu man ashaddu minna quwwatan suñ borom ne awalam yaraw anna allaha allazi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan wa kaanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alayhim rihan suñ borom naan ne waa aad day bañ rëy-rëyloo beew ci kaw suuf dem ba mujj gi di wax ne anakan mu ñu ëpp doole suñ borom nee na man de maa leen ëpp doole waaye nee na ba ma leen di alak ngelaw laa yénni ci ñoom rek ngelaw la nee na tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha nee na ngelaw lay day dammate lépp lu mu fa fekk rek kulla shay'in la wax waaye kullu boobu du kullu général ndax kullu boobu ma nga yem rek ca waad ca dëkk bañ nekkoon foofa la yemoon ndax booba kaaba gaa ngi fi waaye rek ngelaw li dammatewu ko yeneen nag yeneen ci àdduna bi mu ngi fi waaye ngelaw li dammatewu ko kon bi wax ne suñ borom ne tu dammiru nga nee na ngelaw la tu dammiru kulla shay'in bi amri rabbiha moom nag kullu boobu kullu ba am la waaye maxsuus la maanaam dafa am fu mu jege dafa am ñu mu jagoo rek ñoo xamante ni ngelaw li bi leen suñ borom yónnee ca barab boobu lu mu fa fekk rek moom la doon dammate waaye waxul ne ngelaw li da doon dammate lépp li mu fekkoon ci àdduna ndax boobu yeneen ak yeneen ñu ngi ci àdduna bi te ngelaw li laalu leen waaye suñ borom gis nga ni mu wax nee na kulla shay'in tu dammiru kulla shay'in bi amri rabbiha niki noonu suñ borom nee na kullu nafsin zaiqatul mawti maanaam bépp bakkan bu mu mën a doon rek dana mos faatu maanaam dana faatu bakkan bu mu mën a doon rek dana faatu waaye ndax léegi da ngay wax ne jëmm yàlla ji moom dana faatu moom dana fi jóge déedéet kon kullu boobu doo ko généraliser kon waaw ndax suñ borom bi wax yonte yàlla Isa dana ko ta'ala maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika xam nga li ci man ci sama jëmm waaye nag xawma li fi sa jëmm kon sax na ne yàlla am na jëmm kon ndax léegi dangay wax ne bépp jëmm bu ma doon dana faatu nga ne jëmm yàlla ji moom it day faatu nag kon loolu moom njuumte la kon loolu njuumte la niki noonu yonente bi ci xadis nee na kullu aynin zaniyatun bët bu mu mën a doon rek day njaalo ndax da nga ne kullu boobu da nga koy jël daal di koy généraliser moom it daal di wax ne bët yëpp ay njaalo kon boo ko waxee léegi di nga ci boole bët yi yorante yi bët yi ñi nga xam mooy gaa yu baax yi bët ñi nga xamante ni mooy ku mën a doon anbiya ak mursaliin ak awliya yëpp da nga leen ci boole te loolu waliyaasu billahi taala ñoom jommante nañu ak loolu waaw loolu seen màggaay fiiti na ko kaw
moo tax kon doo jël loolu rek daal di koy kullu boo gis rek daal di koy bëgg a généraliser moo tax ñoom bu ñu dikkee ci kullu bi daa atin dalaale nag ñoom ñu jël ko jël kullu bi généraliser ko te fekk maanaam kullu moom nekkul na toujours day ñëw rek daal di firi lépp moom kon loolu mat bàyyi xel la moo tax kon dañuy wax ne kon sunna moom am na ci loo xamante ni sax te ñoom sax li ñuy wax ne masalan tey buñ gisee kenn def dara yaa di wax ne maanaam lii kat yonente bi musu ko def kon biddaa la jëmmi wax jooju rek maanaam biddaa la fi mu toll nii maanaam lii yonente musu ko def lii biddaa la léegi jëmmi wax jooju rek moom mooy biddaa fi mu toll nii sax njëkk ndax yonente bi ci ak dundam musta wax ne lépp lu ma deful rek loolu biddaa la loolu amul fenn fu ko yonente bi waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax ne ci ak dundam lépp loo xamante ni defuma ko loolu biddaa la saxaaba yi tamit musuñu ko wax taabi'iin yi musuñu ko wax dañoo dem ba ci jamono Ibnu Taymiya daal di koy wax kon yonente bi ci ak dundam loolu mooy njëkk dàq loolu kon ñoom jëmmi wax ji ñu wax rek ne maanaam yonente bi lu mu deful rek loolu biddaa la loolu jëmmi wax jooju sax mooy biddaa fi mu toll nii ndax yonente musta wax loolu tayit lépp loo xamante ni yonent bi defu ko ñu ne loolu biddaa la buñ ko bëggee topp maanaam lu bëree ci lislaam danañ ko ci génne ndax am na ci lu bëri ci lislaam loo xamante ni yonent bi def ko waaw kon maanaam buñ bëggee wax ne lépp lu yonent bi defu rek biddaa la ñu daal di jël biddaa yëpp nag ne benn biddaa bu rafet amut biddaa yëpp a ñaaw kon dañuy gis ne kon li yonent bi defut ci ak dundam am na ci loo xamante ni yu bëree bëri la te tey jii fi mu toll nii borom xam-xam yi jël nañ ko boole ko ci lislaam te ci lislaam la bokk fi mu toll nii kon ñàkk def mbir rek nga xamante ni yonent bi defut dara rek loolu duñ ca sukkandiku ngir bëgg a wax ne lii maanaam dafa xaraam bokku ci lislaam ndax yonent mosu ko def kon loolu def ko def ab aw lay daal def ko aw lay woo xamante ni danga ciy bëgg a jël rek bëgg cee biddaaloo nit bëgg cee kii nit déedéet waaw moo tax kon koo digg mu naan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mus def nangam ndax lan nga ne ko lii may def nii mu ne la lii ngay def kat du sunna ndax nga ne ko lu tax mu ne la yonente bi mus ko def koo digg mu koy wax rek xamal ni xamul sunna dëgg xamul dëgg lan mooy sunna wala même bu xamee sunna dafa doon ko xam day téngal ci diine te suñu borom loolu daf ko aaye maanaam nee na bu leen di téngal ci diine ji waaw kon diine ji yaatu na yonente bi jëf nañ ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëf nañ dara loo xamante ni saxaaba yi bañ ko defee yonente bi digalul leen ko te it mosu leen koo wax ne leen lii maanaam def leen li mosu leen koo digal benn saxaab mosu ko def te bañ ko defee moom bañ ko waxee daf ko nangu saxal ko fi mu toll nii waaye kon buñ dikkee ba benn jamono rek benn waaye daal di jugee fee daal di wax ne maanaam li yonte mosu ko def kon yow li nga def biddaa la lu xaraam nga def boo dee dem sawara te xaraamal dara amul kenn ku koy def ku dul yàlla wala yonante bi moo tax kon bàyyi dara rek du tegtale ak xaraam la maanaam yonte bi daan def dara bu ci ak mu bàyyi ko te ab texte bu leer nañ ñi dikkut daal di xam ne maanaam lii dafa xaraam wala alxuraan daal di xaraamal loola jëmmi bàyyi gi ko yonte bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi noonu rek tekkul maanaam du ab sukkandiku waaye ngir ñu xaraamal mbir mooma fi mu toll nii moo tax fi noonu boo dikkee ci téere boobu nga xam ne Ibnu Taymiya daf koo bind mooy iqtidaa siraatil mustaqim daf caa indi maanaam masalab sunnatu tarki dak faa indi mu ne sunnatu tarki mooy lépp loo xamante ni lu baax la loo xam nit ñi ñoo ko sos ngir lan seenu ëppal ngir seenu ëppal ak ci seenu jéggi dayo daal nga xamante ni lu baax la waaye nag indil nañ ko ay lay di ko def nga leen lu tax ngay def lii ñu ne maanaam lii kat dafa baax ndax lan ñu ne daal di koy sukkandikoo ci ay aaye lu mel ni suñ borom ne wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun dee leen tudd yàlla lu bëree wala ngay def leen lu baax di ko sukkandikoo ci alquran di ci indi ci ay aaye di layal li ngay def ngir baax gi mu baax ñu ne la aaye yooya ci jamono yonente bi aaye ma ngi foon te yonente bi daf koo bàyyi woon taxul mu def loola kon li ngay def nii maanaam biddaal ndax da ngaa def lu wuuteeg sunna waaw
kon sunnatu tarki moom ni mu ko firee moom mooy lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam daf koo bàyyi woon def ko ba yow boo dikkee def lu wuuteeg loo rek yow def nga biddaa def nga lu xaram waaw ndax léegi aaya yi ngay jëfandikoo di layal li ngay def di wax ne lii lu baax la mu ne aaya yooyu maanaam jamono booba yonent bi di dund maanaam aaya yi mu ngi foon te yonent bi taxul mu jëfandikoo aaya yooyu taxul mu def loola kon yow boo dikkee ba jëmmi jamono jël aaya yooyu ngir layal li ngay def kon yow li ngay def maanaam biddaa la ndax li ngaa def lu wuuteeg sunnam kon loolu da ngay gis ne wax jooju fi mu doon boo xoolee xam-xam nangu ko xel nangu ko tey diina nangu ko waaw ndax léegi maanaam jëmmi bàyyi dara rek jëmmi bàyyi dara ni ma ko waxee woon li fekk maanaam texte bu leer naññ buy xaraamal dikkut xaraamal wala loo xamante ni mooy ci xadis gisuñ fenn fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamale loolu waaye yonent bi daf koo bàyyi nii rek taxul maanaam ñu daal di koy xaraamal sukkandiku yi daf ko muy aw lay ngir xaraamal ko ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni bàyyi na takk jaara urus daf koo bàyyi ngir yéene ci jaamu yàlla waaye nag yëmut ci bàyyi gi rek waaye daf koo xaraamal nga xam am na xadis yu ñëw daal di xaraamal loolu kon loolu dañuy gis ne léegi yonent bi daf koo bàyyi waaye nag daf caa teg xaraamal ko muy ay xadis yoo xamante ni wér la yoo xam day ñëw di ko leeral waaw kon bu bàyyi mbir nii rek taxul ñu daal di ci sukkandiku bu fekkee ne benn xadis dikkut nga xaraamal loola waaye tamit benn aayab alxuraan dikkut nga xaraamal mënu ñëw sukkandiku ci bàyyi ngir yonent bi bàyyi loolu rek daal di wax ne loola lu xaraam la ndax léegi dafa am lu tax ndax suñu borom day wax ne xadis sa am danañ ci ñëw ci kanam mooy xadis bi yonent bi waxee ne am na ci lu yonent bi suñu borom moo ko fi wàcce waaye nag li xalaal di dagan suñu borom daganal na ko wax na ko li xaraam suñu borom leeral na ko wax na ko lépp lu yàlla daganal lu dagan la lu mu xaraamal lu xaraam la waaye nag la suñu borom noppi mën naa am da caa noppi rek ngir yërmaande ak njéggal moo tax ci suñu borom ci alxuraan day wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tasalu an asyaa in tubda lakum tasukum bu leen di laaj ay mbir yoo xamante ni bul leen ca tontoo wax leen ca soo baa du leen gënal moo tax léegi la suñu borom noppi waxu ci dara yonente bi nopp ci mën naa am yërmande moo tax mu nopp ci loolu kon yonente bi mën nay def mbir ba ci yàgg mu jékki-jékki bàyyi ko ngir lan bañ a sonal xeet wi tax mu bàyyi ko ngir yërmande kon bàyyi ko yonente bi bàyyi noonu rek te waxu ci dara xaraamalu ko waxu ci dara nii loolu mënuñoo dikk rek daal di ciy sukkandiku ngir daal di xaraamal te saxaaba yi sa dégguñu woon noonu islaam saxaaba yi amul kenn ki ci ñoom mas naa jàpp ne lépp lu yonent bi deful rek ku ko def nga biddaa loolu saxaaba yi mu dégguñu ko noonu ndax saxaaba yi sos nañ ci lislaam ay mbir yoo xamante ni yonent bi mus koo digle mus koo tere maanaam teyit amul benn ci saxaaba yi ku ñu mas a gis mu def ko lu jiitu loolu te teewul bañ ko defee bañ ko gaar la yonent bi daf koo nangu daal di koy saxaat mu doon nag sunna soo xamante ni nit ñi dañ koy def kon léegi yooyu sax danañ ci indi ay masala yu bari ngir maanaam leeral ko mu gën a leer moo tax léegi bi nga xamante ni Ibnu Taymiya wax na nee na sunnatu tarki mooy lépp loo xamante ni lu baax la lu di nit ñi def ngir seen a ëppal ci diine di ko indil ay aaya ak ay xadis noonu di tegtaloo ci aaya yooyu noonu ci alquran di wax ne lii moo tax ñuy def lii ndax lii baax na mu ne nag léegi loolu ñuy def moom biddaa la ndax aaya yooyu ñuy tegtaloo ngir di ca sukkandiku aaya yooyu amoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo woon aaya yooyu kon dañ ko bàyyi woon noonu rek kon nga yow nga dikk ba jëmmi jamono di def dara ñoo lu tax ñu koy def nga ne maanaam lii kan moo tax ma koy def ñoo la ana sa sukkandiku waaye nga ne aaya sàngam moo tax ma sukkandiku lu mel ne wazkurullah kathiran la'allakum tuflihun na ngeen tudd yàlla lu bëri ñoo la diire bu ko defee noonu ndax léegi yonente bi daw ko defee noonu nga yow ngay tudd yàlla lu bëri bëri ñoo la diire yonente bi daw ko defee noonu ndax aaya yooyu yëpp mu ngi foon ci jamono yonente bi te taxutoo yonente bi defee ko noonu kon li nga def maanaam loolu biddaa la tax moom loolu lay tuddee sunnatu tarki kon ñoom dañoo xamul waaye yonente bi musta bàyyi sa zikrullahi ci ndaka ci la dëkk kon ñoom kon moom li mu wax daanaka moom xamu ko sax fi mu toll nii
moo tax loolu bi nga ko waxee ci yéen ci borom xam-xam yi am na ñoo xam critiqué nañu maanaam wax jooju noonu maanaam tontu nañ ko ndax boo dikkee ci maanaam borom xam-xam bi ñuy wax al oustaz Hamid Idris dafa wax nee na ci téeram bi mu tuddee i'laamu nabil nee na bi anna tarka laysa bi dalil maanaam bàyyi mbir rek maanaam yonente bi doon def mbir ba ci yàgg mu bàyyi ko nii rek maanaam loolu du tegtal ci ne mbir moom lu xaraam la waaw tegtalewul ne mbir moom maanaam lu xaraam la waaw ndax léegi li nga xamante ni moom mooy bàyyi mbir ak ñàkk a def mbir ñaar yu bokkuñu maam ak tarku ak adamul fi'li ñaari mbir la yoo xamante ni bokkuñu bàyyi mbir kay mooy loo xamante ni nit ki dafa daan def ba ci yàgg mu daal di koy bàyyi ñu ne lii kat maanaam nit ki bàyyi na ko ngir lan da ca yéene ngir jaamu ci yàlla ñàkk def mbir kay moo loo mus a def kay maanaam duñu wax ne bàyyi nga ko ndax léegi yonent bi bu fekkee ne dafa wax ne maanaam moom bàyyi na jaarawoo wurus takk jaar urus daf koo bàyyi ngir jaamu ci yàlla ba pare nag daal di wax ne xaraam na ci góor mu takk ko fi mu toll nii xaraam na léegi texte yu leer naññ ay xadis daal di ñëw daal di koy leeral daa wax ne dafa xaraam waaye yonent bi bu ko bàyyi woon noonu rek nekk amul leen lu koy leeral ci ne xaraam na kon deesul mën a sukkandiku ci bàyyi rek moo tax al oustaz Hamid Idris dafa ne bi anna tarka laysa bi dalil maanaam bàyyi dara rek taxul ñu ne ma am lii lu xaraam la kon léegi loolu leer na ni ki noonu ñàkk a def dara mën naa am xam ñàkk a def dara nii mooy loo musul def duñu wax nit ki bàyyi na ko waaw loo musul def duñu wax nit ki bàyyi na ko li ngay doon def kay ba ci yàgg nga bàyyi ko loolu la ñuy wax nit ki bàyyi na lii waaye loo defagul kay dañ naan kii dafoo deful rek amaana mën naa am sabab bay tax nga def ko sabab boobu daa amul ci jamono jooju waaw kon boo dikkee sax ci li nga xamante ni mooy imaamul Buxaari bi muy wax ci buntu boobu di jàngale ni ñu war a royee jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tuddee buntu boobu ne baabu iqtidaa'in bi af'aali nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye waxut ne baabu iqtidaa'in bi tarki nabi dafa wax ne buntu ba daf koo tuddee buntu ba lan ñu roy ci af'aalu nabi yi ngir xam ne ne luñ bàyyi ak luñ def benn la maanaam li nga bàyyi dafa dugg ci biir jëf ndax jëf moom benn nga def wala nga bàyyi waaw kon Ibnu Taymiya moo dikk teqale na lépp loo xamante ni yow daf ko bàyyi woon def ko loola sunnatu tarki la boo ñëwee def lu wuuteeg loola rek yow def nga biddaa fi mu toll nii waaw kon loolu moom moo ko fi njëkk wax lépp lu yonte bi bàyyi rek maanaam sunna la ku ñëw def lu wuuteeg loola rek def nga biddaa kon loolu moom moo ko fi njëkk wax fi mu toll nii mais lu ko fi jiitu saxaaba yi sax ñoom mosuñu wax loolu fi mu toll nii waaw lu ko jiitu ci borom xam-xam yi kenn mus wax loolu taabiin yi kenn mus ko wax moom rek moo ko mën a wax kon sunna bi nga ko waxee da nga war a xool bu baax a baax maanaam bañ koo xatal daal bañ a xatal mbir yi waaw kon nit ki mën naa bay njàkk def dara ngir lan yërmaande ak jéggal ngir yërëm xeet yi waaw waaye nag ñàkk def gi rek du tax ñu sukkandiku ci de daal di xaraamal mbir ma fi mu toll nii bu fekkee ne maam texte dikkul ci alxuraan bu koy leeral wala texte maam dikk ci hadis di leeral loolu fi mu toll nii moo tax jël nañ ci ibnu abbas mu wax ne ba'atha allahu nabiyahu wa anzala kitaabahu wa axalla xalaalahu wa xarama xaraamahu fa ma axalla fa huwa xalaalun wa ma xarama fa huwa xaraamun wa ma sakata anhu fa huwa aafun ibnu abbas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nee na yàlla yónni na yonent bi daal di koy wàccee ab tiiram jox ko muy alquraanu karim suñ borom ca biir alquran daganal na lépp loo xamante ni lu daganal na ko lépp lu xaraamal na ko mu ne lépp loo xamante ne yàlla daf koo daganal loolu lu dagan la waaye lépp lu suñ borom xaraamal loolu lu xaraam la suñ borom noppi nag nee na mën naa am da caa noppi ngir yërmande ak njéggal fi mu toll nii moo tax ni ma ko waxee woon léegi suñu borom dafa njëkk a aaya sax ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu laa tasalu an asyaan in tubda lakum tasukum maanaam bu leen di laaj ay mbir yoo xamante ni bu leen ci indilee ay tontu mën naa am loola ngeen ñaawlu ko du leen gënal fi mu toll nii kon
la suñ borom noppi waxu ci dara loolu mën naa am yërmande ak njéggal moom moo tax suñ borom daal di ciy nopp la yonent bi nag noppi bàyyi ko rek indiwu ci aayewu ko xaraamalu ko waxu ci dara waaye daf koo bàyyi rek mën naa am loolu yërmande tax maanaam mu noppi ci kon waaye yonent bi bàyyi na dara rek nga daal di ciy bëgg a sukkandiku daal di xaraamal loola daal di wax ne yonent bi daawu ko def ndax léegi maam doon def mbir mi ba caag mu daal di koy bàyyi kon nga ne léegi loolu lu xaraam la ngax lan yonent bi bàyyi na ko te amut hadis fu mu ko aayee amut tamit alquran fu mu ko aayee kon loolu do aw lay wu ñu mën a sukkandikoo ngir xaraamal mbir waaw kon léegi ndax sax yow li nga war a xam mooy yonent bi ci jamonoom ni ma la ko waxee woon li ndax nee nañ sunna mooy lépp lu yonent bi def ak lépp lu mu wax ay waxi yonent bi ak ay jëfam ak lu mu saxal yonent bi ci jamonoom saxal na nit def lu bokkut ak li yonent bi daan def ñëw ci moom mu daal di koy wax mu daal di saxal loolu fi mu toll nii kon yonent bi saxal na ne nit mën naa jëf ju wuuteeg li yonent bi daan jëf li fekk mu ngi ci am dalil ci alquran sunna mu dëppoo alquran sunna mën naa jëf lu wuuteeg yonent bi daan jëf te teewul mu bokk ci maanaam li nga xamante ni moom mooy ci diine ji fi mu toll nii kon maanaam bu fekkee lépp lu yonent bi def lu ñu def ci kanamam mu saxal ko loolu ci sunna la bokk yonent bi saxal na nit def loo xamante ni wuute na ak loo xamante ni mooy jëfam kon mu daal di koy saxal kon loolu mooy tekki ne nit mën naa jëf lu wuuteeg lu yonent bi daan jëf li fekk mu ngi dëppoo ak alquran ak sunna te du tee bu boobaa ci diine ji ci lay bokk fi mu toll nii kon loolu lu mat a bàyyi xel la fi mu toll nii waaw moo tax tamit Cheikh Hamid Cheikh Mahmoud Hamid Idris ci téeram ba tey tam mu ngi wax ne bu fekkoon ne lépp lu yonent bi bàyyi rek aw lay la muy mën a sukkandikoo ngir xaraamal kon yonent bi du jar muy wax bu bàyyee dara par di ca teg ne na ngeen bàyyi dara kon da koy bàyyi rek comme lépp lu mu bàyyi rek maam day tegtale lu ne lii lu xaraam la lii biddaa la bokku ci diina ji kon yonent bi jërul muy bàyyi dara ba pare di ca teg di ko xaraamal waaw ndax saxaaba yi kon bu fekkoon ne noonu lañ déggee alquran noonu lañ déggee diina ji muy lépp lu yonent bi deful rek lépp lu mu bàyyi rek loola biddaa la ku ko def nga lu bokkul ci lislaam te dañ la koy delloo bu fekkoon ne saxaaba yi ñoom noonu lañ ko déggee ko yonent bi bu bàyyee dara du car mu cay teg di day wax ne bàyyi leen nangam kon da koy bàyyi rek bu ko bàyyi rek ñëpp xam ne lii lu baaxul la waaye saxaaba yi ñoom déggiwuñu woon noonu lislaam saxaaba yi déggiwuñ ko woon noonu moo tax léegi ci saxaaba yi dañ ci indi ay misaal yu bëri yoo xamante ni jëf nañ sos nañ ci maanaam diine ji loo xamante ni bokku ci woon te bañ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo nangu dugal ko ci lislaam comme yonent bi moo nangul nag ci ay jamonoom ay nit di sos ci diine lu ci bokkul mu saxalal leen ko nangul leen ko am ñoo xam sax yàlla fayee na leen ci àjjana laata yonent bi ko leen ko nangul yow bi nga dikk ba ci jamono ju bees ji rek daal di wax ne lépp lu yonent bi defutoon rek ku ko def maanaam loolu biddaa la ku ko def léegi def nga lu xaraam kon loolu lu mat seetaan la fi ñu toll nii ndax léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam mooy julli suba bu jullee suba ba pare la fa commencé ba keroog jant bi maanaam fenk yonent bi diggante boobu daf cee bàyyi woon di ci julli daw ci julli diggante bi commencé bu ñu jullee suba ba pare ba keroog jant bi fenk yonent bi daw ci julli yonent bi mu ko bàyyee pare daf caa teg aaye ko ne bu leen julli ci diggante boobu fi mu toll nii kon gis nga bu fekkoon ne lépp lu yonent bi bàyyi rek lu baaxul la ku ko def sos nga ci diine ji nga xamante ni lu mu bàyyi rek tegtal la ci ne loolu lu xaraam la kon yonent bu bàyyi dara pare du jar mu koy aayewaat ndax léegi bana buñ jullee suba pare ci diggante boobu li commencé ci jullik suba gi ba keroog jant bi fenk ginnaaw buñ jullee suba pare yonent bi daw ci julli konoon bu fekkoon ne loola rek yonent bi xam na ne kat lu mu bàyyi rek loola biddaa la ku ko def nga lu wute loolu kon du jar mu leen cay tegalaat di leen ko aaye waaye moom ba mu ko bàyyee pare daf caa teg ne maanaam bu leen ko def kon loolu moom xamaloon na saxal na ne kon lu ma bàyyi rek def mu ko rek taxul mu nekk maanaam lu xaraam waaye saa bu ca aayee nag addu ca wax ne lii bu leen ko def ndax banaa ko kon soo baa ñu xam ne kat loola moom lu xaraam la lu bokkul ci diine ji kon mu leer nañ waaw moo tax lépp loo xam ne yoon daf ko bàyyi rek bu dee lu baaxul daf ko daan aaye teg ci daf ko daan wax boole ci waaye du bàyyi noonu rek
kon ñoom ñi jël ne dara kat di def dara ñu ñëw ne la maam lii biddaa la nga ne lu tax ñu ne la yonent bi mus koo def te léegi ñoom duñ la ci bind indil benn dalil buy wane ne faa fii la ko yonent bi aayee ñoom lu dul rek yonent bi bàyyi woon na ko daaw ko def loolu du tegtal loolu moom du lay wu dëgër fi mu toll nii waaw te yonent bi saxaaba yi daan nañ dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def jëf joo xamante ni yonent bi digalul leen ko terewu leen ko te it fi mu toll nii bañ ko defee bañ ñëwee ci moom daf ko nangu yooyu ay misaal yu dul jeex la fi mu toll nii. masalan tey yonent bi mas naa yónni benn waay ci ab xare boo xamante ni moo sariya la maanaam xaswa moom mooy yonent bi xeex boo xam dafa génn ànd ak saxaaba yi loolu la ñuy tuddi xaswa waaye boo xamante ni moom génnut nga xamante ni dafa yónnee rek moom génnut loolu la ñuy tudd loolu la ñuy tuddee sariya kam yebaloon nag bañ demee maanaam saa bu ñu julli dafay jàng rek xul huwallaahu ahad di ko tëjee moom daal julli gi daal julli gu ci nekk rek xul huwallaahu lay tari moom du tari beneen saar fi mu toll nii xul huwa rek loolu nag jaaxal saxaaba yi ndax léegi moom li muy defee nii julli gi yonte bi la ko defee noonu saxaaba yi nag loolu daal leen di jaaxal biñ delloo ñu daal di koy laaj yonte bi ne ko kii kat nga boole ñun daal saa bu ñu julli yoo gis rek muy tari xul huwa maanaam di ko tëjee julli gi te moom ni mu koy defee kat bokkut yow ni ngay defee fi mu toll nii te da nga ne sallu kamaa ra'aytumuunii usalli na ngeen julli comme ni ngeen gisee ne may jullee te moom mii kat ni muy defee nii julli kat moom jaaxal nañu lool xul huwa rek lay tari julli gi moom yonent bi ne gis nga yonent bi nim kiyee ni mu téyee ak maanaam gis nga dafa wax ne laaj leen ko lan moo tax mu def loolu ndax yonent bi nee na innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa yonent bi jékki-jékkul wax ko rek ne ko biddaa li nga sos maanaam da ngaa sos ci diire ji lu ci bokkul nangam ak nangam li nga def lu xaram déedéet yonent bi def ne ko laaj leen ko lu tax mu def loolu ñu daal di koy laaj ne ko lu tax nga def lii mu ne man kat xul huwa gi may tari ci aaya ci julli gu ne xul huwa melaw suñ borom la saaru ixlaas melaw suñ borom la te man dama bëgg yàlla bëgg gi ma bëgg yàlla nag moo tax léegi man saa su may julli di jàng saaru xulwa ndax lan melaw yàlla yi dama koo bëgg yàlla moo tax toujours may jàng xulwa rek ndax melaw yàlla la yonente bi ne léegi nag wax leen ko ne axbiruhu anna allah yuhibbuhu ndeysaan mu ne xool na ngeen ko wax ne ko ni mu bëggee yàlla day yàlla bëggee na ko raw xoolal kooku ndax yonente dafa xool li nga xamante ni mooy xasdoom jubluwaayam yiinim ca mbir ma yonente bi ne kon nag xamal leen ko ne ko day yàlla bëgg na ko comme ni mu ko bëggee fi mu toll nii waaw kon nit ki bala nga kaa xaraamalal mbir wala nga naan lii mu def nii bokkoo ci lislaam naan biddaa la bu dee dem sawara xoolal maanaam niyam yéeneem ba pare waaw boo demee ci imaamul Buxaari yi nettali na beneen xadis boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Rafaat ibnu Zuraxi mu ne benn bis doon nañ julli ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mu rukkooyee ba siggi daa di wax ne sami allahu liman xamida am benn waay daan ne rabbana walaka alhamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi loolu amul benn saxaaba boo xamante ni mas naa def loolu lu ko jiitu te kii nag ci biir julli ci la sosee moom yonente bi di julli yonente bi musta wax ne bu ma rukkoowee ba siggi na ngeen wax rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fii musu koo wax musu koo digle waaye baat la yoo xamante ni baat yu baax la yu teey te benn saxaaba musta wax lu mel noonu fi mu toll nii kon saxaaba yi liñ ciy déggee mooy saxaaba yi mus ñoo déggee diine ne lépp lu yonente bi deful rek ku ko def biddaa la def nga sos nga ci diine du ci bokkut saxaaba yi mus ñoo déggee noonu ndax kii sos na ci julli ci bokkut waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam siggiru ko ne sami allahu liman hamida saxaaba bi daan ne rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi loolu ak sos la di ndax bokku ci waaye lu baax la yonente bi mu sëlmale dafa wax ne anakan moo wax kàddu yooyu noonu saxaaba bi ne ko man mii maa ko wax
mu ne ko day gis naa fanweeri malaayika lu ëpp fanweeri malaayika ñuy njëkkalante ngir bind baat yu baax yi nga wax ku ci nekk naa man maa koy njëkk bind. xool loolu nga xam laata sax yonent bi di siggi ca sëlmal ba laata yonent bi di pare ci julli gi bay wax kooku loolu yàlla moom nangul na kooku jëfam ju baax jooju ba digal malaayika ñu dem bind ko fanweeri malaayika lu ko ëpp fi ne ña ngi njëkkalante ku ci nekk naan maa koy bind. kon saxaaba yi mus ñoo wax ne lépp lu yonent bi deful rek ku ko def biddaa la saxaaba yi déggiwuñu woon noonu diine kon jamono ji lañ ñëw Ibn Taymiya ak école am ña ca bokk ñoom ñu ñëw xatal diine ji ba képp koo xamante ni def nga dara rek ñu ne la fi ndol génn nga ci diine ji biddaa la boo dee dem sawara kon loolu lu mat a xoolaat la fi mu toll nii kon loolu mat naa bàyyi xel ndax saxaab yi ba mu koy def bu fekkoon dara man kat diine moom mooy yonent bi dane lépp bu fekkoon dañoo déggee diine lépp lu yonent bi defut wala waxu ko te man maa ngi nii fi mu toll nii rabbana wala kal hamdu hamdan tayyiban mubarakan gii nii yonent mus koo wax musuñu koo digal ne def leen ko wax leen ko ci julli gi benn saxaab mus koo wax lu ko jiitu te man maa ngi nii di ko def ci julli gi di ko wax kon damaa sos ci diine ji ndax yonent mus ko wax mus koo def bu fekkoon noonu déggee diine ji kon du ci wax loolu waaye gis nga ba mu ko waxee laata yonent bi di sulmal sax suñ borom moom nangul na ko jëfam jooju ba yebal ay malaayika yoo xamante ni fanweeri malaayika yu ëpp lu ko ëpp fi noonu ña ngi njëkkalante ngir gaaw bind jëfam ju baax jooju fi mu toll nii waaw. mu amaat beneen boo xamante ni ci saxaaba yi beneen xissa boo xamante ni saxaaba yi mas nañoo dem ci quartier arab yi am ci koo xamante ni seen njiitul quartier waa arab yooyu noonu am koo xamante ni jaan daf ko màtt ñu dikk ci saxaaba yi daan ne leen kii day sunu njiit la waaye jaan daf ko màtt ñu bëgg ngeen moccal ñu ko. saxaaba li ci gën a yéene am na ci benn saxaaba ci ñoom daal di wax ne man ma dem mën naa koo mocc waaye nag da ngeen may fay te loolu yonte mus koo digle saxaaba bi nu mu def dafa jàng falaxe naa si ngir moccee ko jaan jooju mu màtt kooku noonu. ba mu ko defee ba mu jàngee falaxe naas ngir moccee ko lépp dafa dey mu mel ne dara musu koo màtt loolu nag bañ dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di koy nettali li am yonent bi ne leen kan moo leen xamal ne falaxe naas day mocc yonent bi musu leen a digal na leen musu leen koo wax ne leen jàng leen falaxe naas yi ngir moccee ko bu ko jaan màtt musu koo wax waaye alquran la te suñ moom nee na wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un alxuraan amul lu mënta saafara te yonte musta digle ne musta wax mus koo digle ne ko jaan màtt na ngeen ko mocc lii waaye saxaaba bi moom daa jàng loolu ci alxuraan wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un te moom teg ci sax dafa laaj moom ne na ngeen ko fay dafa laaj ne da ngeen ma fay da ngeen may fay ba pare ma doog koy def bañ dikkee yonte wax ko loolu xam leera ko yonte bi neen li ngeen def dara nekku ci lu baax doog ngeen def neen nag aco séddoo leen te ngeen jox ma sama wàll daal di rëy kon saxaaba yi ñoom diggiwuñu woon ne lislaam maam lépp lu yonent bi deful rek koo def maa def nga biddaa def nga lu xaraam sos nga ci diina ci boo dee dem sawar loolu saxaaba yi diggiwuñu woon noonu ndax sos nañ ba tàyyi ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bokkutoon ci diina yi yonent bi daal di koy saxal boole ko ci lislaam kon nañ teeluwaat maam jàng fee rek daal di jóge fee ñëw rek commencé waaw lii biddaa la nangam ak nangam déedéet loolu ëppal la fi mu toll nii waaw loolu ëppal la jàng na lu ci ëpp solo moom mooy nga dégg li ci ëpp solo mooy nga dégg kon bu fekkee ne sunna mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal na nit def lu wuute ak moom li feeg mu ngi am tegtal ci alquran ak sunna nit def lu wuute ak moom loolu yonent bi saxal na ko kon saxaaba yi waxuma la saxaaba yi rek waaye malaayika yi suñu borom yi ñoom sax noonu lañ déggee mbir mi ndax saxaaba bi nga xam moom moo ñëw ci julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam sujjóot maanaam rukkoo bokk siggi ci rukkoo bi ne sami allahu liman hamida mu ne rabbana wa lakal hamdu maanaam hamdan tayyiban mubarakan fii moom malaayika yi ñoom fa saase ñu ngay gaaw di njëkkalante ngir bind lu baax loolu mu wax kon malaayika yi seen bopp sax ñoom dégg nañ diina xam nañ ne diina kat doonul ne lépp lu yonent bi deful rek ku ko def nga biddaa ndax bu doon loola
yàlla moom biddaa moom du ci fay kenn lu baax moom waaye fi mu doon yàlla nangul na kooku jëfam ja ba digal malaayika yi gaaw di njëkkalaat di ko bind kon malaayika yi sax xam nañ ne lépp lu nit def te muy lu dëppoo ak alxuraan ak sunna rek fi mu toll nii li fekk mu ngi dëppoo moom rek boo ko defee rek lu baax la kon nañ xoolaat bu baax li ñuy wax fi mu toll nii moo tax saxaaba yi biñ jëmee daal di moccal kii di daal di jàng falaxee naas moccale ko biñ ko waxee yonent bi dana leen ku leen xamal ne leen falaxee naas day mocci waaye waxul leen ne leen li ngeen def dal bi daal ndax waxuma leen ko ndax ma di def ko waaye daf leen wax li ngeen def day lu baax la daal di leen séddoo leen nag te ngeen jox ma sama waa daal di ree yonent bi tamit ba tey sallallahu alayhi wa sallam nee na dem naa aljanna bi ma demee ma dégg ak yëngatu ci sama kanam ma ne kii kat la kiy yëngatu nii kum doon mu ne man la Bilaal ibnu Rabaax mu ne ko Bilaal yow moom noo def ba jiitu ma ci aljanna Bilaal ne ko maa ahdastu illa tawaddatu wa maa tawaddatu illa anna lillahi rakaatayni Bilaal ne ko man day musuma tojle lu dul ne damaa jàpp saa sama njàpp ma sa toje rek damay jàpp ni ki doon sama njàpp it saa su ma jàppoo ba pare njàpp loolu ma jàpp dinaa ci julli ñaari ràkk yoo xam ne dama koy julli suñu borom subhaanahu wa taala ak njàpp ma loolu Bilaal def loolu da yonent bi moom digalu ko fi mu toll nii te waxu ko yonent bi it waaye yonent bi aayewu ko ndax julli ci waxtu woo xamante ni waxtu wa dagaral julli la wa baaxal la wu ñu xaraamalul nga def ko kay maanaam wàññiwul dara te Bilaal mii moom sos na loo xamante ni moom saa bu tojlee njàppam toj day dem daal di jàppwaat te saa ju jàppoo pare day dem julli yeneen ñaari ràkka ngir julli ko suñu borom saxoo ko loolu yonent bi digalu ko waaye yonent gis nga aayewu ko tamit boole ci te moom waxu ko yonent bi sax bi mu ko def daf ko doon def noonu rek te defu jooju muy def noonu nag di ko def dem na ba amee ci aljana suñu borom fayee ko ci aljana yonent bi doo koy xam maanaam Bilaal doon def jëf jooju lu yàgg te waxu ko yonent bi te lii muy def it yonent bi digalu ko waaw kon bu fekkoon ne Bilaal di mu déggee diine ji mooy lépp lu yonent bi deful ku ko def te sos nga ci biddaa sos nga ci diine ji li nga def biddaa la lu xaraam la kon Bilaal du def lii waaye dafa xam ne loolu du diine moo tax moom lii muy def nii yàlla fay na ko ci aljanna ba pare yonent bi doo koy xam mu doo koy wax yonent bi doo koy xamal yonent bi daal dem aljanna dégg fa ak yëngatu mu ne waa kii kum doon mu ne ko mën na Bilaal ibn Rabaax mu ne ko waa yow Bilaal noo def bu jiitu ma ci aljana mu ne ko maa ahdastu illa tawaddatu wa maa tawaddatu illa anna lillahi rakaatayni waaw man de musuma toj le lu dul damaa jàpp musuma jàpp lu dul ne njàpp loolu jullit naa ci yàlla ñaari rakk loolu la moom la saxaw di ko def ba suñu borom fayee ko ci aljanna doo koy xamal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko lii nga doon def nag moo tax suñu borom fayee aljanna ji kon kay bu fekkoon ne biddaa la yàlla moom biddaa moom du ci fay kenn lu rafet waaw ndax biddaa bu dee ak biddaa yëpp réer la luñ sos rek maanaam biddaa la te biddaa moom lu bon la bu fekkoon ne noonu dong la yàlla du ci fay du fay ci loolu Bilaal li mu def Rabaax def loolu yàlla du ko fay aljana waaye fay na ko ci aljana pare nag doo koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent bi bàyyi mbir defu ko loola duñ ca sukkandiku daal di xaraamal loolu wala ñuy tere ko lu dul ne ab aaya bu leer nañ ci Alxuraan dafa ñëw xaraamal ko wala xadis ñëw xaraamal ko xaraamal moom ak maanaam moom wala digale loolu yàlla moo koy defal yonente waaye ñoom yow benn waaye bu jigi fii rek daal di ñëw di xaraamal dara wala muy tere dara ci loo xamante ni jamono yonente bi saxaaba yi dégg ñu noonu diine gisewuñ ko noonu loolu moom ëppal la fi mu toll ci diine waaw léegi nag léeg-léeg nga wax leen ne leen ñoom xam nañ ne diine ji moom am na ci yoo xam ne saxaaba yi ci jamono yonente bi daan nañ sos ay mbir yoo xamante ni bokkutoon ci lislaam dañ koo sos ñëw daal di koy gaaral yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kanamam yonente bi daal di koy nangu dañ naan waa kay ñun ko saxaaba yi ñoom xam nañ ne daan nañ sos waaye nag lañ sos bokkul ci diine waaye mujj gi léegi nekk na sunna ndax léegi saxal nañ ko wax nañ ko yonente ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxal léegi nag ñooy leen bu dee loolu la am na ci saxaaba boo xamante ni moom def na loo xamante ni moom gisul yonente bi ba di ko gaarlaat ginnaaw bi moom gisaatul yonente bi
bu fekkee ne da nga ne waaye ñoom ka saxaaba yi daan nañ sos waaye lañ doon sos mujj gi gaaral nañ ko yonente ba yonente bi saxal ko kon loola sunna la léegi waaye saxaaba bii ma lay bëgg a leer la def na loo xamante nii gisaatul yonente bi ci gannaaw bi ngir gaaral ko te lam def mujj na nekk sunna waaw Sayyidna Xubayb ibn Adi ba ko yéefari Xurays yi jàppee daa di koy wax ne ko ñun moom dañ lay rey te amul lenn loo mën a def dafa mucc faaw dañ lay rey Xubayb da leen wax ne waa léegi comme xam naa da ngeen may rey léegi may leen ma julli ñaari rakk bari ngeen maa rey ñaan leen loolu yéefari na ko amul problème julli ñaari rakk mu daal di julli ñaari rakk Xubayb loolu mu def noonu yonent bi digalu ko yonent bi musta wax ne balaa ñoo rey nit na julli ñaari rakk yonent bi digalu ko tey def ko woon waaye Xubayb dafa gis ne comme julli ñaari rakk yow yàlla nga koy julli te waxtu wi nga koy julli lii xaraamut baax na dagan na moom mu def ko rek laata ko Xurays yëfay màkk yi di ko rey moom mu daal di julli ñaari rakk te yonent musta wax ci ne balaa ñoo rey nit na julli ñaari rakk loolu mu benn saxa mus koo def te yonent mus leen koo digal waaye Xubayb moom def na ko te ba mu ko defee par dañ koo rey gisaatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën koo gaaral jëf jooju mu def ba xam ndax li mu def dafa sos ci diine wala sos ci waaye loolu ginnaaw bi ko Xubayb bu defee mujj na nekk sax sunna fi mu toll nii ba képp koo xamante dañ koy rey te mu xam ne dañ koy rey te muy muñ maanaam buñ koy rey avant mu koy rey bu ko mënee daal di julli ñaari rakk kon doonul ne lépp luñ defit saxaaba yi sos ko daal di koy gaara dañ ko war a gaara yonte ba yonte bi daal di koy nangu daal di nekk ci sunna kon saxaaba bi def na loo xamante nii ginnaaw bi gisaatul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën koo gaara la te léegi loolu jëfam jooju mujj na daal di nekk sunna soo xamante léegi ku ñuy fàtte rek moom bu ko mënee day daal di julli ñaari rakka fi mu toll nii te loolu fi mu ne yonte bi digalu leen ko de digalu ko woon saxaaba bi tey musta wax ne ku ñuy bëgg a faat na nga julli ñaari rakk mu nekk sunna suñu def noonu waaw kon léegi da ngay gis ne kon léegi loolu Xubayb bu def mooy ñaari rakka yooyu mu julli noonu yonent bi moom mus ko koo digal waaw mus ko koo wax tey mus ko wax fenn ni boole ci ku ñuy bëgg a faat na nga julli ñaari rakka yi tey mu amutoon occasion mën koo gaaralaat yonent bi ginnaaw bi ndax dañ koo faat ginnaaw bi gisaatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ñoom ñuy def daal di wax ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun képp ku sos ci diina ji lu bokkul ci diina ji loo xam da nga koo sos loolu dañ la koy delloowaat kon nekkul ne da ngay boo sosee ci dara ji diina ji faaw nga gaar la ko yonent bi ba mu nangu ko ba pare mu doogay bokk ci diina ji li fekk yow am nga ci tegtal ci alquran ak sunna donte sax yonent bi gaarul maanaam saxalu ko sax du teye loolu ci diina ji la bokk ndax saxaaba bi Xubayb mii nii sos na mbir moo xamante ni ginnaaw bi gisaatul yonent bi ngir mën koo gaara te loola far na nekk sunna soo xamante ni képp ku ñuy rey ci ginnaaw tam mën a julli ñaar ka day julli ñaar ak avant ñu koy faat kon da ngay gisee ne kon léegi maanaam léegi ñii daal ñii ni di wax nii luñ gis rek kenn def ko yaa di wax ne kat biddaa la nga leen lan ñu la yonte musu ko def nga leen lan ñu ne saxaaba yi musuñu koo def te day leen dikkal ci jamonoy saxaaba yi sax kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom nangu na nit def lu wuuteeg moom li mu def taduteem li fekk am na ci tegtal ci alxuraan ak sunna rek maanaam mu bokk ci jiire ji fi mu toll nii loolu lu yonente bi nanguloon na ko saxaaba yi te yow da ngaa wax ne sunna moom mooy lépp lu yonente bi wax ak lépp lu mu def ak lépp lu mu saxal ci kanam kon yonente bi saxal na nit def lu wuute ak moom te bu ca amee tegtal ci alxuraan sunna rek du tee bokk ci diine la mu def baax na kon buñ teegal mbir yi ba mu teeng waaw ndax léegi am na ci loo xam moom ëppal la te ñoom loolu ñuy wax di wax ne loo def ñu ne lii bi daal la ndax yonent bi def ko woon loolu yonent bi sax maanaam mus ko wax ci jamonoom mus ta wax ne lépp lu ma defut ku ko def bi daal loolu yonent bi mus ko wax ci jamonoom moo tax nit ki léegi bu jàngu dégg leen ci seen wax yooyu ñuy wax noonu mën nañ la ci réeral ndax def alxuraan di wax ne wa kadhalika yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli xururan ñoom seen wax danañ koy lëmas fexe ba woddee ko wax ju rafet waaye di ko sukkandikoo ci ay alxuraan ak i xadiis waaye boo jàngu fi mu doon mën nañoo fexe ba nax la ci seen wax yooyu
waaw kon waxtaan wi foofu lañ koy yemale bu teye danañ ci dikkaat dam gën a leer ndax wax coow li la maanaam lan mooy sunna rek coow li fi ne mbir mi moom foofu la ne buñ nee ba xàmmee lan mooy sunna lan mooy biddaa rek kon léegi fi ñu toon mbir mi moom dana leer bu leer ci nit ñi waaw waaye ñoom fi ñu tënk mbir yi tënkul foofu gën naa yaatu lool fi ñu toon te dinañ ci dikkaat waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون